العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خير الأنبياء خير الخلق محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه والتابعين وتبعهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. mbokk yi ci Yàlla ñuy yëkkati sunu kàddu di sant sunu borom di julli ci Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. ñaanoon nañ ko daaw ñu fekkee ko ren di sunu man-man di sunu pexe di sunu dara ci mbaaxam kese la, ndax nit tëdd na te dara jotu ko mu fanaani barzaq. nit feeroon na bay ñàkk yaakaar ci moom yàlla yëkkati ko. kon mbir mi mbiru yàlla la, nañ ko si sant ni alhamdulillahi rabbil alamin. ñu dugg ci weer bu tedd bu mag, ñu ñaan yàlla ñu dugg ci bismillahi rahmani rahim. yàlla nangu ñu joxe farata bi ci ni mu gën a rafetee. yàlla nangu ñu suñu koor te ñu eggali ko ci alhamdulillahi rabbil alamin. ñu fekkee ko déwén. alhamdulillahi alladi jaala shahru ramadan shahru ummati. yàlla daf ko jagleel weer bi muy weer bu tedd bi, jagleel ko ummatu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. wa qad faddala allahu ala saa'iri al-ashhur ka fadli ala saa'iri al-umami. nu xëyti Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di topplu si rasulillahi wax kuntum xayra ummatin. ngeneen bi ci lan la tegu uxrijat linnaasi. lu mu ci teg ta'muruuna bil ma'ruufi wa tanhawna anil munkar. foog loolu ñëw ngeneen bi daal di ñëw. bu fa loolu nekkul génn ñu benn xeet ak buñ ko mun a askanoon. wa anzala fiihi al-Qur'aan kama anzala fiihi at-Tawraata wal-Injiil waz-Zabuur. mu wàccee alquran naka mu wàcce woon téere yu ko jiitu woon muy Injiil, Tawraat ak Zabuur. mu indi ñu ban jeexital. maw'izatun wa shifaa'un lima fi sudur. am na feebar yoo xam ne mu ngi ci doomu aadama, ay comprimé mu ngi si dara, benn docteur mu ngi si dara. benn docteur moo fi nekk mooy rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. moom rek moo ñu faj ci feebaru xol muy du'aful iman, te li koy faj mooy alquran. yàlla ni yàlla def ñuy jàng alquran, dégg alquran, jëfe alquran ak moo jafe. moo tax rasulillahi ak àndoon foofu la ñu rawee ci xeet yëpp. loolu foofu la ñu rawee du feneen. wan nuur leer la. wa ashhadu an la ilaha illa allah wahdahu la sharika lah. ñu ngi seede ne amul benn buur ku dul yàlla, duñ ko bokkaale kenn ak lenn. di seede ne Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamam la, yonentam la. yal nañ ko yàlla fay gën gaa màgg fay. woote na risaala bi nu mu gën a rafetee, jottali na ko nu mu gën a rafetee. mu ñun rek ñoo si des. sami'na wa ata'na, foofu la mbir bi nekk. waaye wàccoon nag xeet bi yëpp moom rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. in jaamu yàlla yi ñun jaamu yàlla. farada allahu azza wa jalla ummati ala ummati muhammad as-siyam kama farada allahu ala ummati ala umami allati sabaqatha. qala allah ta'ala ya ayyuha alladhina amanu kutiba alaykum as-siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum tattaqun. kooku ci tàmbali na ay 182 suuratul Baqara.
te yàlla di ci wax ci mbirum koor mu ne farata la ci téere yàlla bi ak ci sunna ay bi firndeel na ko ay bi bu mu wàccee la farata bi wàccaale ndigal la comme ni mu ko digale woon xeetu yu ñu jiitu woon mooy yahudi ak nasaraan dañu doon woor waaye koor gi moo wute nu ñu wooree moo wute wutin bi foofu la ndax koor mi tàmbalee ci ñaareelu at ci gàddaay moom moo julli sorantowuñu mu ne shahru ramadan alladi unzila fihi alquran suñu borom na nga waxee téere lu yéeme na amul lu ko gën a rafet amul lu ko gën a neex wallahi lazim shahru ramadan alladi unzila fihi alquran hudan téere bi hudan la dafay jubal wa bayyinatin min alhuda walfurqan daf lay dimbali nga tàqali lu dul dëgg ak dëgg amul nit buy dund te amul ñuy wax discernement munoo tàqali yoo ci réer ngay nekk moo tax mu ne alif lam mim zalika alkitab laa rayba fii waaw amul sikk sàkk wal furqaan fa man shahida minkum ash-shahr falyasum loolu bëri na mu ne boo leen fekkee ñu ne wax mu ne woor leen loolu bëri na 365 jours ngay yeewu di nooy di nokki loolu bëri na ku ko weddi am na ñoo xam ne tey waxtu bii fi ñu toll fii balaa ñuy noyyi ñu defal leen appareil balaa ñuy jot seen bopp ñu defal leen ay appareil moo xam dañuy tur ndox moo xam dañuy soxla seen bopp am ñoo xam ne xamuñu sax ba xam ñu ngi ci guddi ñu ngi ci bëccëg ñoo ngay jóg di dox sa soxla di dox bu la neexee daw bu la neexee toog bu la neexee wax yaa ngi dégg yaa ngi gis waaye bëri na ñoo xam ne loolu lépp am nañ ko waaye dañu gumba lu tax ñu gumba mooy téere yàlla bi la ñuy dul gëstu lijjantiwuñ ko dañu gumba dañu tax ndax du yàlla wax qaala llaahu qaala rasuulullaah loolu duñ ko fekkee seen xol day xat te pourtant ñu ngi dégg waaye dañu gumba dañu tax seen xol yi dafa tëju booy tudd yàlla tudd rasuulullaah seen xol day xat dañ jàkkamti jóg lu koy firndeel wooteel waxtaan ne pour yàlla ci diine bi boo fi tàntoon benn ñaar nit ngay gis waaye fu caaxaan nekk da ngay fay pour seetaan nit ñi bii ñi day jeex nit ñi dañuy buuxanti nga fay entre 10 000 15 000 ñu leen VIP 10 000 waaye góor VIP moo lay xat foofu waaw naka la rasulillahi doon dundalee weer bu tedd bi ak i ñoñam kaana ashaabi muhammadu rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ya'muruna al-masjida fi layali ramadan bi zikrillah wa tilawati wa salati wa tilawati al-quran day doon dundal déegu yàlla bi gis ngeen saxaab yi boo leen jàngee siira da ngeen gis ne seen yére yi fu muy njëkk xotte ko mooy ci mbàgg lu tax dañu doon tegante mbagg ak mbagg bu ñu julli noonu la ñu def du ñu bàyyi prof ndool guddi laylatul shahru ramadan dañuy doon taxawal di julli di zikr gis ku la ëpp lu muy zikr te yàlla rek a tax moo la gën a jege yàlla moo la gën a jege rasulillahi ëllëg waaw ala bi zikrillahi tatma'innu qulub ñu nga xool lu koy dalal bu alal bu bëri du neexaay adduna bi mooy tudd yàlla ndax la fitra bi la fu mu cosaanoo moo tax lay delloo booy zikr day dellu ci cosaan bi ci boromam mu daal di dellu huwa allazi anzala sakinata fi qulubil mu'minin ku ko weddi laajal rasulillahi ak saxaabam yi balaa ñuy waaj a xeexu Badar ba yàlla na loo leen daal di dindi njàqare bi yëpp dalal leen
والصدقة جند سرخ يا رك أكبر ويسير وتنتي ويركور نحن كل فلني أفضل الصدقة في شهر رمضان ما تقولين سلسم تفهم نقول كتير نقول لك يا نبيدي وإراوتنا بكور جنوين تفهم من إنجلو بو أكبر دي جوهرك دون تسمع نقول يتنو جد تكوي جوهرك وإطعام الطعام الشهر مواساة الفقراء والمساكين نين بايخلي فقراء والمساكين فقراء موي كو خامن امنا استوتي واي دويكو واي منو dem di wer yar waay ko moy faqir bu ñu joxe asaka ko ñoy ne ndik dox miskin amul yorul bay day dem di yar waay gis nga sunu mag yi bu ñu musa dimbali diñ ko def bëccëg dañuy ñëw da ngay jékki-jékki waxtu yoo xam ne mu ne selew ñu dem ci kër googu wàcce fa saabu ceeb wàcce fa suukar wàcce fa luñ fa soxla daal di dem seen yoon da ngay xëy yow rek fekk fa loolu sa biir kër doo xam kan la sutura dafa baax wallahi lazim yàlla nee na képp ku sutura sama jaam fii ma sutura la yawmal qiyaamati ku dimbali fi ma dimbali la ku yërëm jaam yi yàlla nee ma yërëm la dañuy doon taxaw ni wax salaatu tarawih bu demee ba guddi bi sori dañuy toogaat di julli di naafila wàcce alquran tàmbale Baqara di uti Naas mais ñun suñu jàkk yi am na jàkk yu bëri boo defee ginnaaw gi waxtaan 10 minutes nga daal di def ñeenti rakka chaque fois 8 heures loolu sax bëri na si ñoom man ñi fi ñu jëm loolu mooy ça c'est le strict minimum lu ñuy faral di taamu di naafal au bon di nga def fukk ak 8 heures mu fukk ak benn mas naa mu bañ a gudd waxtaan mu bañ a gudd dëgg la nit ñi jëriñoo si mais saxaaba yi Baqara ba Naas dañ koy jàng ci weer bi bu desee fukki fan yi ñu daal di wëlbatikuwaat tàmbaliwaat Baqara taxawaay bi gën a métti ñoom rek ñoom ak Rasulullah moo tax yéen Seydina Muhammad sallam ne as-siyaamu junnatun min an-naar di nga bokk na ci luy gën a gaaw fay safara mooy koor safara koor waxul ak moom dara ndax kattan bu koor am ak doole bu koor am ak capacité bu koor am fay safara jafe na nga gis ko waaye tamit wa nawwiru buyutakum bi tilawati alquran kër yi bu ñu ko def mu nekk bàmmeel dañ fay dundal alquran bëri na kër yoo xam boo fu ñu dañuy gis kaamil bi ñu def ko mbëgg ëpp naa def jëlee même bu dee benn aaya sa nga jàng wala benn jukki nga benn sura nga jàng ci sa kem kàttan aaya boo jàng waxuñu aaya bi la ñuy teg ci balance waaye araf bu nekk la ñuy teg ci balance te benn araf xëy diggante ak asamaan suuf loolu lépp la ñu boole dugal ko sa xol mu jiitu la sa biir bàmmeel jiitu la ëllëg wasalu qulubakum baadakum baada dañuy doon tàppe seen xol naka sunu maam sunu papa yu baax yi doon wax ak fadilatul Cheikh Abdul Aziz Sy Dabakh yal na yàlla fóot xol yi yal na yàlla tàppe xol yi wax ju mag wax ju rëy njàngale bu am solo la ñu bàyyi ndax loolu ci doomu adama bu baaxee rek lépp ci doomu adama bu baax waaye bu yàqoo lépp yàqu na bu yàqu na moo xol ndax ki ñaan fa la mbaax fa la waaw man saama yawman fi sabilillahi azza wa jalla zahzaha Allahu wajhahu ani naari bi zalika
yawman 70 harifa gis nga ku woor benn bis yàlla nangul la ko di nga sori safara distance boo xam ne da nga ko dox 70 ans 70 ans kam nga ko fi am waaye lu ñu ko fi am benn ñaar la waaw ci alal bu leew na nga joxe rek nit ki lekk ci wala mu naan loolu yàlla nangul la ba pare Jibril de leen ñaanal waaye bisi laylatul xarit de ànd ak kàngooru malaayka yi ñu lay ñaanal ci jëf jooju nga def moo tax dundal doomu aadama jox ko mu lekk dafa am solo tabax jàkk yi lu bëri na de bëri na solo waaye joxe lekk amul lu ko ëpp solo ndax xiif baaxul ci doomu aadama rawatina nga yore njaboot nattu der la amoo loo lekk amoo loo naan sa njaboot yow nga xam ko nga dimbali kooku ñu ci tax nga dimbali ko ba mu am fu mu jàpp mais loolu pay bi kenn xamul mu toll an xam la kuy saraxee lu tollu libre mburu yàlla nangu la ko di nga am yool bu toll ni jabal wu Uhud c'est vrai loolu ku joxe saabu ceeb nag ku joxe gros suukar ku génne si sa xaalis joxe nit gis koo xam ne mu am lu muy fay ñu mu naan ko génneen njabootam nga dimbali ko xettali ko moo tax ñi am alal seen naafila ginnaaw farata dëgg la ñaari raak waaye seen naafila xaq mooy seen poos waaw ci poos bi la foofu la seen naafila foofu lañ leen di xaare ndax yàlla daf leen ko dénk ñu lan ñu tedd ci ak seen njaboot waaye tam dañu gestu ñu néew doole yi mu dolli ci ñeent weer bi ngeen kese ñu ngi nii muy man muy keneen ak keneen nga ñaan yàlla nangu ay ñu yaakaar rek waaye bii yonent bi moo ko wax muttafaqun alayhi moom du waxantu in huwa illa wahyun yuuhaa mu ne inna lisaa'imi inda fitrati daawati la turad kooku ñëpp ci dëkku gis nga boo waree waxtu bi ngay toog booy ñaan yàlla waxtu boobu yàlla daf lay nangu si ñaan dafa bokk si duwaa mustajab boobu ñaan bi fanaanaan bi ñu ngi koy ñooy yàkkamti waaye yàlla moo yor programme ndax ñun xamuñu moom moo xam wallaahu ya'lamu wa antum laa ta'lamuun waaw loolu ak fi nekk moo am benn buntu boo xam ne bu ñu wax Rayaan buntu xéwal inna fi jannati baaban yuqaalu lahu ar-Rayyaan yadxulu minhu as-saa'imuuna yawma al-qiyaama ñu dul loolu woor dañ fa bëgg dugg di fu mën a dugg amuñu visa amuñu passeport amuñu autorisation d'entrée ci buntu boobu ñu doon woor te yàlla nangu leen seen koor moo tax ne alquran yàlla bu ne yaa ayyuha allazina amanu yoo liggéeyantoo ko baax na ba bis biñ ci yàlla bu ne yaa ayyuha allazina amanu di nga bëgg jóg mu tëla ndax bu la woowee rek mu ngi lay digal wala mu ngi lay sant bu la digalee jëfal bu la santee jëfal bu la yooyu yitteewul mu ne baax na te koor tamit bokk na ci ngëneel bi daf lay jox wër bu yaram nga lekk ju bëri feebar rek la déedéet laaj ko borom xam-xam yi ñu seen xam-xam màcc ci docteur yi man duma docteur waaye boo leen laajee ñu xamal la ko gis nga ñu cancer bi ñu wax yàlla na si yàlla musal doomu jàngoro boobu li ngay lekkee ceeb bi diwlin bi loolu lay lekkee si sa biir yaram boo ko xiifalee mënal ko bu yàggee rek mu daal di néew doole mais fekk muy am suukar am lu neex day am kàttan mooy tax muy lekk sa biir yaram loo xam ne moo la doon aar ci gàttal waaye gën na xóot loolu moo tax ne suumu tasiihu waaye mu ne man saama ramadan imaanan waxtisaaban waaw waxtisaaban man saama ramadan waxtisaaban gufira lahu ma taqaddama min zanbihi rawahu Tabrani képp ku woor weeru koor ànd ak imaan ak yaakaar sellal ko ci fay la yàlla fay la yàlla nee na man damay far sa bakkaar ba nga mel ni ci wax bés bi nga juddoo te loolu aji màgg da koy def waaw alhajjul mabruur laysa lahu illa janna
laysa jazaa'u illa al-janna yàlla ubbi buntu boobu. waaye tamit nit ki bu wooree dafa ànd ak xet waxuñu nag nga woor rek doo topp doo sa gémmiñ waxuñu loolu Allah nga woor di am hygiène mais même micro bi day mel ni ko même boo defaree sa gémmiñ dina toll foo xam ne dina am xet moom la wax mu ne la xaluuf nu fam min saayim atyabu inda llaahi min riihil misk nga xet boobu ci xet boo xam ne nag da ngay toppatoo sa gémmiñ mais loolu mun sa ñàkk mu ne xet boobu ci yàlla moo dàq parfum boo mu sa xalaat ci àdduna waaye tamit yëngu fa gis nga alquran ak koor ak ñoo gore képp ku leen def xarit walaay boo ko rëcc li tax rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam di wax mu ne asiyaamu wal qiyaamu ak julli yashfaani lil abdi yawma alqiyama moo ngi yow booy génn àdduna moo ngi yow sa biir bàmmeel moo ngi yow ba si kanam borom bi ñu daal di def intervention ñaan te bu ñu ñaanee yàlla nangu moo tax julli boo ko defaree danaa si ni ma sàmmee yàlla na yàlla sàmm bu nit ki génnee àdduna du xam buy ki jéeg te ànd ak xeet malaayka daal waaye xeet bu neex bi fu mu jógee ñu ne ko diw doomu diw de moo génn àdduna waaye cey boo ko yàqee da mu ñaanal la kat da ngay àndal yàlla na si yàlla musal fay di jaat bi la koor naa ne kii bi bëccëg bi xañ naa ko lekk mu ñaan julli ñëw ñaan alxuraan ñëw ñaan ñett ñi ku leen def xarit doo ko rëccu àdduna ak àllaxira yàlla xam na ko parce que billaay xam na ko ñaan bi biñ fa di ñaan allahumma laka sumtu bika amantu wa ala rizqika aftartu faghfir ma qaddamtu wa akhar yow yàlla maa ngay ñaan di sant suñu borom da ngay ñaan yàlla ci lu mu la xewalee ci waxtu bi ngay dog wa ala rizqika aftartu ma qaddamtu yàlla yan muy tijjee bàkkaar yi te yooyu yëpp dafay wàcc ci sa balance yàlla faral la sa bàkkaar jëkkal sa bàkkaar buniyaan islaam ala xams kenn diini islaam yi juróom la shahadatan la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah mooy jiitu wa iqaami salaat wa itaay zakat ni ñaari kenn du leen taqal aqimu salaat wa atu zakat wa yuqimuuna salaat wa yutuuna zakat ñetteel pilier bi mooy koor wa sawmu ramadan wa hajjil bayti liman istata ilayhi sabila yàlla teg ci nga aji Màkka ci boo ko mënee nga xam ne ñëpp seen doole yemul nit ki dina am yéene fekk yorul moyen mbokk ci yàlla lii ne kese moo nekk si diine yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إن اجتنبت الكبائر رواه مسلم mu ne waxtu juróomi julli juróomi diggante ajjuma ak ajjuma diggante koor ak koor day far bakkaar yi lu dul bakkaar yu rëy mooy kabaayir yi rëy bakkaar daal di rey bakkan ci la bokk bu ci njëkk sax mooy shirk yàlla ne loolu moom bu ko bari léeg-léeg yëpp mën naa ko négocier lu dul bokk na ci rey bakkan te tey ko te boo ko fenn bokk na ci tuumal koo xam ne defu la dara ak gor
yàq addunam te ko yàqale addunam mu yàq la sa àllaaxira amul sax ma dama dikk bokk na ci sa dëkk ñu nekk ci xare pour libérer sa dëkk yow daal di làqatu daal di daw di nga ko diggaale sa borom lekk riba yàlla nee na képp ku lekk riba déclaré naa la guerre moo tax xat-xat yi bëri te ñu nekk société yoo xam ne toog nañ fa xam ne néew na koo xam ne doo ko jëfandikoo waaye yu si bëri sur 100 da ngay gis 99% problème ngay waaw loolu la ñuy dund ndax yam na fa déedéet koor dañ ko xaaj ñett xaaj fukki fan yu njëkk yi mu ne awwaluhu ar-rahma ku ko soxlawul nit ki bu génnaa dul li ñu ko ñaan allahumma ighfir lahu warhamhu wala allahumma ighfir laha warhamha bu dee boole allahumma ighfir lahu warhamhu mu ñaan ci digg bi wa wasatuhu ak maghfira kan moo ko soxlawul mu njëkk ndax ñun matuñu wa aaxiru iskum mina naar yàlla musal la si safara yow boo mënoon ngepp safara si sa loxo kon kay yow bu leen ay koor di xettalee ba mucc si safara sant waaye bokk si yàlla ci weer bii di shahru ramadan mubarak fatuhullahu makkatal ummul qura falillahi alhamdu rabbi samawati wal ardi wa rabbil alamin ci weeru koor la fatu makka am وفي هذه الشهر المبارك أنعم الله على هذه الأمة بليلة القدر dafa amoon benn jaamu yàlla boo xam ne ci yeneen diine lay nekkoon sell di jaamu dund 83 ans di jaamu yàlla 83 ans yàlla nangul ko ñu yéeme lool ci pay bi ñu naan naka nañu def ba am lii ndax dund ko moo yombul ba tey ji sax am 80 yombul tey yaa ngi jël benn guddi mu weccoo 83 ans bu daal koy jox Seydina Muhammad sallallahu mu jox ñu ko ñun dañu war a gore dañu war a gore suñu diggante suñu borom gore diggante Rasulillah amul lu ñu defaloon ci xéwal ñu jël yëpp taxañ fële nekk di wax ci guddi politique ngoon di saaga di xas lu baax waxuñu si dara di société fu ñuy jëm ñu ne ay jullit la man kaana yu'minu billahi wal yawmil aaxir falyaqul xayran aw liyasmut la yàlla wax la yonent bi wax ku gëm yàlla gis bañ tin wax lu baax wala nga noppi du ko mooy andi lay xaar di nga rëcc loo gane woon àdduna waaw làmmiñ ak garab mën na ko liggéey ba liggéey bi méngoo lu yonent ci liggéey ñu gas suñ ko làmmiñ moo la ko yóbbee yaa ngi jiw yaa ngi fen yaa ngi wuruj yaa ngi rambaaj dañuy nekk si société boo xam ne dematuñu xel réewum xel moo koy doxal wax ci xol ñii xol lañu demee même bu dégg amee jéemuñu ko lijjanti ñoom lu ñuy santé ku ñuy bëgg rek loolu lañu xool bu ñu diggante nit mu ne jaar mais bu dee réew du noonu xel mooy yore réew raison li ñuy wax raison mooy tax réew taxaw réseau yi pollution rek moo ci nekk di gisatuñu débat sur la recherche et le développement ci santé ci économie ci diine ci jikko yu rafet jël ay modèle te ku la gën a dàq sànq ku la ëpp vue rek loolu la ñuy di lijjanti tey wax nañuy daw yàlla fu ñu xaar solo munkar na ki la ngi ñëw kiraaman kaatibiin lijjantiwu leen baax na moom mu ngi def seen rôle ñaaraam wan naaziaati gharqan wan naashitaati nashtan amul ñett bu ñu rocc ruux bi ak doole ak nànk te nit ki xas na nu muy dundee noonu lay dee nu muy dee noonu lay dekkee waaw waxtu bi dem waaw commencé ay kale day dee bismillah هذه الدعوة التامة والصلة القيمة في سيدنا محمد الوسيلة والفضيلة وبعث لهم مقاما محمودا
آمنا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الذي خلق السماوات والأرض وجعل الظلمات والنور، وتبارك الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا وهو العزيز الغفور. وأشهد أن لا إله إلا الله له الملك وله الحمد وكان الله على كل شيء قدير. وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بين يدي الساعة بشيرا ونذيرا ودعا إلى الله بإذنه وسراجا منيرا. صلى الله عليه وعلى آله وصحبه والتابعين والتابعين بإحسان إلى يوم الدين. قال الله تعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فيا عباد الله، فرض الله عز وجل على أمة محمد صلى الله عليه وسلم الصيام كما فرضه على الأمم التي سبقتها بقوله تعالى: يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. الصيام شهر رمضان واجب بالكتاب والسنة واجمع الأمة، فقد قال تعالى: شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، ومن شهد منكم الشهر فليصم. أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الصلوات الخمس والجمعة إلى الجمعة ورمضان إلى رمضان مكفرات لما بينهن إن اجتنبت الكبائر. رواه مسلم. وقوله صلى الله عليه وسلم: من صام رمضان إيمانا واحتسابا غفر له ما تقدم من ذنب. رواه الطبراني. وقوله: من صام يوما في سبيل الله عز وجل زحزح الله عن النار بذلك اليوم 70 حريف. متفق عليه. قال النبي صلى الله عليه وسلم: الشهر أوله الرحمة ووسطه المغفرة وآخره إذك من النار. وفي صحيحين أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: كل أمل إن آدم له إلا الصيام فإنه لي وأنا أجزي به والصيام جنة. وقوله صلى الله عليه وسلم: والذي نفس محمد بيدي لخلوف فمن سائم أطيب عند الله من ريح المسك. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولكافة المسلمين من كل ذنب فاستغفروا إنه هو الغفور الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على خاتم النبيين إمام المرسلين سيد الوجود محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه ودرجة أمهات المؤمنين. أما بعد، اتقوا الله تعالى، لقد أعد لكم شهر عظيم وموسم كريم تضاعف فيه الحسنات وتعدم فيه السيئات. إنه شهر رمضان مبارك، من قامه إيمانا واحتسابا غفر الله له ما تقدم من ذنبه
شهر تفتح فيه أبواب الجنة وتعلق فيه أبواب النيران. شهر رمضان فيه أنزل الله كتابه المبين رحمة للعالمين ونورا وهدى للمتقين وإماما للمتقين. كتاب أحكمت آياته ثم فصلت من لدن حكيم حميد. قال الله تعالى: كتاب أنزلناه إليك مبارك ليدبروا آياته وليتذكر أولو الألباب. فإن في الحديث أن للسائم عند فكرة دعوة لا ترد. حديث شريف. قال الله تعالى: وإذا سألك عبادي أني فإني قريب أجيب الدعوة الداعي إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون. وفي هذا الشهر غزوة البدر الكبرى التي نصر الله فيها أساكر الإيمان وجنود الرحمن وحزم فيه جنود الشيطان وانسحق الشرك والطغيان. وفي هذا الشهر المبارك فتح الله مكة أم القرى. فلله الحمد رب السماوات والأرض رب العالمين. وفي هذا الشهر المبارك أنعم الله على هذه الأمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم بليلة القدر التي هي خير من ألف شهر. قال الله تعالى: إنا أنزلناه في ليلة القدر وما أدراك ما ليلة القدر ليلة القدر خير من ألف شهر. قال الله تعالى: حميم والكتاب المبين إنا أنزلناه في ليلة مباركة إنا كنا منذرين إلى آخر آية إلى آخر السورة. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وأرنا الباطل باطلا. اللهم وحد كلمة المسلمين على التوحيد والجهاد في سبيل الله. اللهم انصر من ينصر دينك واخذل من يخذل دينك. اللهم انصر المجاهدين في كل مكان. اللهم اجعل بلادنا من خير بلاد واجعلها آمنة مطمئنة إلى يوم التناد. اللهم اجعلنا للإيمان كاملين وعلى الإسلام ثابتين ومن الهلال مرزوقين وبسنة محمد صلى الله عليه وسلم مستمسكين ومن الذنوب تائبين. اللهم استجب دعاءنا أنت مجيب الدعوات يا ربنا يا خالق الأرض والسماوات. اللهم رب السماوات سبع ربنا ورب كل شيء فالق الحب والنوى ومنزل التوراة والإنجيل والفرقان. اللهم أنت الأول فليس قبلك شيء وأنت الآخر فليس بعدك شيء وأنت الظاهر فليس فوقك شيء وأنت الباطن فليس دونك شيء. اقض عنا الدين واغننا من الفقر. أعوذ بكلمة الله التامات التي لا تجاوزهن بر ولا فاجر من شر ما خلق وبر والذرع ومن شر ما ينزل من السماء ومن شر ما يعرج فيها ومن شر فتن الليل والنهار ومن شر كل طارق إلا طارقا يخرج الرحمن. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين وجعلنا للمتقين إماما. ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقونا بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق الناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره
المقدار العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام في الدنيا وسلام في الآخرة وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.